fi jamono tollu manit na góor takk jabar ngir am ca ak maasam bu ëllëgee ku ne yónni sa doom ca génération ba mu doon fawandool mu mën a am ku mu yónni wala maanaam génération bi nga maaseel ku ni maa jur kii nga ni maa jur kii waaye la mag ña doon xool ca soxna yi démb ya ku koy xool ci jigéeni tey yi bu la neexee faatal soxna waaw tolloo wëralut ak maas waaye nandeteet wuy ma dëgg la xam nga mag ñi dañ ne nandet xam nga mag ñi dañ ne nandete ca la nga romb waaye li nga rombagut ak yàlla nëndagoo ci dara noonu la demee jongo ma nag ak dàll wa ngay sol ca naajoo ba sab tànk du lakk waaye boo du përñee taatu dàll wa daam xaaxaama ki ñàbbantaana ki lor dong lay joggi waa noonu la demee nag code science lees bawut dara mais ci biir loolu moom mer rek maîtriser tiit desew fit waaw dégg maîtriser sax do non xam nga maanaam boo bëggee àddina darim néeg daam ku ci tàbbi tëju des na ko ubbi gis la wala yow ma ca tëju woon nga ubbi ko ñu xool la doog a xam daam daa tëdd wala daa taxaw wala daa jaaxaan dégg nga ma loolu la code science bi wax nag moo tax lees waxut koo ci wisit gis lu jar nga football ko mu dem nga dem waaye nag takkal jabar ngir génération ba nga maaseel ku ni maa jur kii nga ni maa jur kii ndax doom it da ngeen di dem ba toll foo xamante ni si ni sa plaisir ci moom mooy maa jur kii rek loolu la lees wax tey